irwa unnadim min azbi hubbil xadim ku mar ni muy bëggee ndox mu sedd mum naan moom nag téeréem bi mu tudde ko ne képp koo xam ne daa am aw mar ci sopp Cheikhul Xadim radiallahu anhu téere bii mooy ndox mu neex mi nga xam ne moo ko ci màndal tàmbalee ko nag ci a'uuzu danaa muslu billaahi ci yàlla min asheytaani ci seytaane arrajimi ka di ku njëm bismillaahi ci tudd turu buur bi laay tàmbalee samay wax ak samay jëf arrahmaani ka aji yërëm képp ku ko soob ci àdduna arrahimi ka aji yërëm képp ku ko soob ci àllaaxira wasalla yàlla na doole tedd nga allaahu yàlla ala sayidina ci sunu sang muhammad wa alihi ak i ñoñam wa sahbihi ak i sahabaam wa sallama te mu dolli ko ak wóolu kon daa tàmbalee téere bi ci muslu ci yàlla mu musal ko ci seytaan daal di ubbi ko it bismillahi rahmaani rahim daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaquulu dana wax alfaqiru ajji aaja wooja ila rahmati rabbihi jëm ci yërmandey boroomam almustainu kay aji dimbandikoo bihi ci boroomam ala xidmati murabbihi ci liggéeyal aji yaram xibbihi kay ab soppeem nga gis ne kon kii wax ku soxla yërmande yàlla la te it liggéey bi muy liggéeyal ki ko yar te di ab soppeem ndimbalul yàlla rek la ciy dimbandikoo waaye foofu nga dégg fi ne kon moom mii di taalifkat sëriñ bee ko yar loolu ma ta bàyyi xel nga dégg ci ni sëriñ bee ko yar ala xidmati murabbihi la wax Muhammadul Amin Diop ibnu acheikh ahmada Diop addaganiyu taaba yàlla na jéggal alayhima ci ñoom ñaar moom mii ak waajuram wi mu tudd alxaribu yàlla mi aji jege almujibu yàlla mi aji nangu ñaan yàlla mi nga xam ne bu nit tuubee mu tuubal la mu jéggal la maanaam dana nangu tuubug nit yàlla na leen yàlla jéggal alhamdu xeeti cant yëpp lillaahi aji sax la ñeel yàlla alladi yàlla mi nga xam ne adaa leeral na ardahu suufam sa bil awliyaa i ci ay waliyu yàlla mi nga xam ne moo leeral suuf si mu fees dell ki waliyu wa bayyana mu leeral it bihim ci ñoom tariqal hudaati yoonu njub anbiyaa'ihi ci anbiyaa oom yi tariqat tawxiid yi yoonu tawxiid wal ibaadati ak jaamu li rabbil arbaabi ñeel buurub buur yi nee na yàlla bi mu leeralee suuf si ak ay waliyu dafa leeral yoonu njub ak ay yonent la yebal ñu wane yoonu njub te yoonu njub mooy yoonu tawxiid mooy yoonu jaamu yàlla wa rafada mu wàcc maa siwaahuma lu dul ñoom ñaar nag min uquuli ulil albaabi ci xol yi boroom xel yi almutalaqina ñi aji aw alhuda njub ga aw mooy kapte rek alhuda njub ga min ulaika al a'immati ci yooyele njiit bi ilxaa'i nufusihim ci sànni seen bakkan ci seeni bakkan ila aydihim ci seen loxo bil azimati ànd ak nosya bil azimati ànd ak nosya ulaika ñooñee nag alladina mooy ña nga xam ne hadaa gindi na allahu yàlla fa bi hudeehum te ci seenu njub iqtadi ulaika alladina hadaahum allahu faqtadi na nga roy bi hudeehum ci seenu njub nee na sunu boroom dafa tërale jamono ji noo xam ne dafa yebal ay yonent ñooñu xocc ay yoon muy yoonu njub di yoonu tawxiid di yoonu jaamu yàlla mu leeral suuf si ak ay wàlli yi la ca des nag mu sànni ko ci xeli borom xel yi ñooñu nag mooy ñi nga xam ne ay njiit lañ ay kilifa lañ yoo xam ne dañoo bàyyee seen bopp xejj yàlla yooyu muy wàlli yooyu ñu wombat leen teg leen ci aw yoon
wa salla yàlla na doon tedd nga allahu yàlla ala sayidina sunu sang muhammadin muhammad raisi kullin kay kilifa képp ku mën a doon wa saisihim te aji jiite leen te aji doxal seeni mbir wal mutahhiri te aji laabal li xulubil muqbilina ñeel xol yi way dëgmal ñi min nazaxaati shayaatini ci jengi seytaan ci jenguk seytaane ci jengi seytaane wa wasaawisim ak ay jax-jaxeem wa ala alihi ak ñooñam ashaabihi ña di ay saxaabaam al muufina ña di way matale bil uhudi ci kóllëre wal mutamassikin ak ña di way jàpp bi uhudihi ci kóllëreem wal wuudi ak dali mu daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa innahu naka lay mbir moo di lama man na ba mu xéewalee allahu yàlla ala ahli kulli qarnin ci ñooñ bépp qarnu bi waliyin ci waliyu yasluku woo dana sóob bihim ak ñoom tariqal huda yoonu njub wa yahidu ta muy jeng bihim ak ñoom an subuli rada wala si yoonu alkande wa man na te mu xéewale alena ci nun ahlal qarni arrabia achar ñun waa xarnu fukk ak ñeenteel mu xéewale ñu bi xurrati ayunina ci ko sedd suñu xol cheikhina te mooy sunu sëriñ wa cheikhil muslimina te sëriñu jullit ñi ahmad ibni muhammad ibni habibillahi mooy aw turam xafisahu yàlla na ko sàmm allahu yàlla wa xafisata yàlla na sàmm lahoo ñeel ko wa chakarata mu sant sax yoho jëfam wa tawallahu te mu méngóog almaaruf ka di koñ xam inda al aamati fa mbooloo ma bi cheikh ahmada bamba al makki xadimi nabii al makki mu aji liggéeyal yonente ba nekk ca màkk salla yàlla doolu tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama te doon ko ak wóolu wa radiyata yàlla na gërëm it anhu walis ko wa karrama te yàlla na doolu tedd nga am